xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD di la wax na itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën cee jot xibaar yi la ca gën a fës ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Cheikh Omar Diagne nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal jébbal na ab plainte ki nga xam ne nag moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng nag daal dinay génn def li nga xam ne nag moom moo di réaction am waaye itam ni di xamle ne ba mu gisee boobu lépp plainte dafa daal di bëgg lool ndaxte itam ci saagakat bii nga xam ne moom mooy saaga askanu murid yi te loolee nag daf koy daal di defaale occasion ngir wax na ko ci bépp ci vidéo mi yëpp waaye itam nee na daf koy defaale occasion ngir porter plainte ñi nga xam ne dañuy saaga kër Serigne Touba gi kon nag moom Serigne Modou Bousso Dieng ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Omar Diagne porte na ko plainte ci seen cooyu sew yooyee moom nag réaction bii la daal di am ne ba mu gisee plainte bi dafa daal di bëgg lool.